yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Cabinet Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maa ngi dooree sama kàddu ci nuyu kilifa diini yi ma fi fekk jiital ci nuyu gi xalif bi te di ko ñaanal yàlla may ko wérgu yaram ak gudd fan delloowaat ko saggom ba mu wéy di gunge njaboot gi di leen womat ci yoon wi yal na ko yàlla may tawféex bu baax a baax a baax di ci teg tamit kilifa aada yi ma fi fekk ak kilifa administration yi nga xamante ne ñoo ma fi dalal que mu nekk administration centrale wala mu nekk administration décentralisée bi maanaam mairie ñëpp ñi ma fi fekk daal ku ci ne maa ngi lay beral loxo ci sa cër di sant yàlla nag gannaaw bi mu ñu mayee ba ñu mottal suñu yéene bi ñu yàggoon a am ñëw fii kilifa gi fàttali na ko sànq fii bokkoon na ci fi ma njëkkoon bëgg a ñëw ñu xamal ma ne xalif bi cër yi dañoo xaw a suttante ni ma ko nettalee noonu la demee ndax bëggoon nañu ma ñëw waaye mag ju feebar moom dañ koy ñaanal yàlla delloo ko sagom ba mu taxawaat ci li nga xamante ne yaakaar nañu ko ci lool te wóolu ko ci mooy woomat taalibe yépp ñi nga xamante ne ñu ngi bootu ci gannaaw tarixa bi kon sant yàlla ndax nii la ko yàlla dogale bi ma toogee ba mu yàgg ma tantewaat mu boole mag sang bu baax bi ne ma boo ñëwee mel na ni moom laa fi fekk damay sant yàlla ndax jàpp naa ne li ma fi fekk sax ci niñ ma dalalee kawe na sama njortu lool ci ay cër lii lu ñu war la xam naa ñu bari bi ñu seetloo maa ngi xool sama montre gi tey Sénégal dafa am satellite bu njëkk bu muy yónnee ci jaww ji ñu koy woowee Gaynde Sat 1 muy xewee États-Unis
ma waroon fa sax teew waaye ma ne ministre de l'enseignement supérieur mi nga xamante ne ay chercheurs u département ñoo def liggéey yi na ma dem teewal bi may jàll bunt bi muy 18h11 booba la satellite bi nekk di ñu di ko lancé mu bindoon ma message nag laata ma doon quitté ne ma nag ñu ñaanal fekk maa ngi ñëw fii mu bokk nag ci li ma ñaan fii bu baax a baax ci béréb ba te delloowaat tamit di sàkku ci kilifa gi di ko sàkku ci ñëpp ñi fi teew ñu ñaanal Sénégal ñaanal ñu ba lool nga xamante ne góorgóorlu nañu ci ñun Sénégal ba di ko jéem ni àdduna bi yëpp di ko defee mu doon ndam te ay yeneen topp ci tamit ndax foofu la àdduna toll. gëm naa ne nag boo ñëwee ci fi nga xamante ne yàlla feeñal na fi nit ba mu ràndal géej boo fa ñaanee yàlla dalal jaww ji ak satellite ba ñu mën a matal ñaane nga ko ci béréb bi nga ko war a ñaane te kon yaakaar am na kon alhamdulillah kilifa diine yi ci réew mi lu ñuy ndamoo la te di ko sante yàlla bu baax a baax a baax ndax seen taxawaay ñoom rek a ko mënul taxawee keneen mënu ko taxawee ndax jël nañ seen bopp jël yëpp jox yàlla feeñal fii Sénégal nag ay kilifa diine yu bare yoo xam ne koo ci gis rek xam nga ne yàlla am na lu mu def ci moom lu bare ba seen wéy du mos a fay ñu di leen sant bu baax sant yàlla te di leen tàllal suñu loxo di ñaan ngeen wéy di ñaanal réew mi ndax li ma gëm mooy stabilité réew mi ci zaahir ak ci baatin ci seen ñaan yooyu la lal kon ni ñuy doxalee ak yéen rawatina fii ñu ñëw tey mënuñu am beneen doxalin bu dul bii ndax seen taxawaay la mu doon loo xamante ni yàlla moo leen ko jagleel Sénégal nag réew la boo xam ne bu demee ba ñu jaaxle rek mu mel ni dafa am lu ñu jële fi njàqare waroon amee yóbbuwaat ñu ci dal gu mag foo dem ñu ne la man di tiitoon nañu waaye yàlla fekk ne yàlla googu mu ngi ñu wuyusee ci ñaan ñi nga xamante ne kilifa dina yi ñaan nañ ko bàyyi ko fi waaye bàyyi fi njaboot joo xamante ne mu ngi wéyal ñaan yooyu ba tey ñu tey réew mi kon mënuñoo bañ a taxaw ci seen wet jàppale leen yombalal leen seen mission bi nga xamante ni yàlla moo leen ko teg te mu doon njëriñ kese ak xéewal ci réew mi ñu leen wax ne réew mi soxla na seen taxawaay soxla na seen ñaan te xam naa ne taxaw ngeen ko waaye ñu koy yaakaar ci ñaan ci juboo yàlla boole ñëpp boole xol yi yàlla lu ne la sàkk waaye lenn gënu ci àdduna yàlla lu ne la sàkk waaye lépp diversité boobu xéewal la yaatal la ak xamante la kon ni communauté yi amee fii ak yeneen divergence amee fii ci réew mi que mu nekk ci wàllum politique wala gis-gis gi wuute ci weneen buñ ci àndalee laayante biir rek ku ci ne mën nga def li la war ci réew mi def li la war sa diggante ak sa boroom ba matal li nga xamante ne moom la fi yàlla yónnee muy sa mission fii ci kaw suuf moo tax yoon wi ngeen ñuy won yéen kilifa diine ñu ciy jaar gisuñu ci lenn loo xamante ne lu ñuy rëccu la ndax weesuwul topp leen yàlla topp leen yonent gi roy leen ci mag ñu baax ñi te loolu même ci li ñuy yore muy wàllum àdduna muy réew mi suñu inspiration ku maandute yépp ci loolu lañ ko lal maanaam naka la ñuy def ba lu ñuy doxal mu doon loo xamante ne dañ ko teg ci yoon tout le temps damay wax sama collaborateur nañu doxal yoon bu dee yoon moo baaxul nañ ko jubbanti waaye ñu teguwaat ci yoon li ci tegu mooy justice maanaam est-ce que li ngay teg kenn teg ko ci yoon moom ngay teg ñëpp teg ko ci yoon mu bañ a am yoon wu tëddee njaaxaanaay yoon bañ a jéng mu am ñu ñuy bàyyi ak ñu ñuy topp muy deuxième pilier bi beneen bi mooy dige muy bor ci gor dige bor la ci gor mooy bi ñuy waxtaan ak sénégalais yi ci li ñu bëgg Sénégal doon
ci lan lañ ko laloon est-ce que ñu ngi wàccoog loolu ci suñu kéemtalaay kattan donte xam na ne yéene gi moyens yi tollewuñu noonu waaye li ñuy yàlla jagleel ci xéewal naka lañ ko sàmmee ci nu mu gën a sellee ba lu ñu bokk ñëpp jot ci loolu nag soxla nañu ci diisoo kilifa yi ndax dañoo jàpp ne kilifa yi bu ñu xamee fu ñuy dem ñu jox seeni ndigal lay wax sax ak seeni xalaat yu rafet barkeel ko gi seeni ñaan teg ñu ci yoon buñ ñu jàppalee kon suñu tànk dina gën a dëgër ci fu ñu bëgg a dem ndax kon lépp njëriñ lay nekk moo tax ñu ngi lay wax ne lépp loo xamante ne ay réformes yu majeures la maanaam ay coppite yoo xamante ne nit ñi mën nañoo bañ a xam lan moo tax mu jóg dinañ ko dee dem waxtaane ci ñoom diisoo ci ñoom jël ci seen xalaat sàkku ci seen ñaan bu ñu koy doxal mu doon loo xamante ne ñoom ci seen bopp duñ ko déggee ci weewu béy duñ ko fore ci weewu béy waaye ñun ñooy ñëw ci anam yi war waxtaan ceeg ñoom te biñ ma doon présenté entourage xalif bi gannaaw ñi nga xamante ne yàlla def nañu bokk ci kër gi ak anam wuñ ci mën a bokke doon ñi jàng doon ay cadre supérieur yu xam administration ba retraité ci ngay xam ne kon ci këru diine yi rawatina fii ci Yoff ku fi ñëw bàyyi fi nopp di nga am loo fi fore loo xamante ne njëriñ lay nekk ndax ci xam-xam lay tegu muy xam-xamu jàng waaye xam-xamu tamit expérience ci administration étatique wala sax ci dund kon lii moo waral tànk yi du doon tànk yoo xamante ne sax ñëwoon naa fi bi ma faloo waaye tuur bu dul taxaw la ndax diisoo gi lu war a permanent la ci diggante ñi yor wàllum état ak ñi nga xamante ne ñooy defar ruux yi di defar doomu aadama yi muy kilifa diine yi ma leen di sant nag yéen waa Yoff ndax wax dëgg fii Dakar yéen a fi nekk kon yéen a gën a jege képp koo xamante ne prêté na serment dem toog ci palais kon bu dee ay njaatige yéenay suñu njaatige moo tax ma njëkkoon fëgg fii waaye ni xat-xat yi demee gannaaw charge yi gannaaw tukki yi gannaaw leneen ak leneen ànd ngeen ci ak comprendre ñu muñal ñu xaar ñu ak dal ba yombalal ñu ko mu tegu ci nag ngeen dalal ñu ci lu tax ñu gën leen ñeme ndax fekk fi dënn yoo xamante ne li ci fees mooy yéenu ko rafet ci ñun ñu am ndam ci réew mi te woon ngeen ñu ko ba mu mat sëkk kon loolu luy sori ci ñun la ñuy am yaakaar nag ne ñaan yi ñu fi ñaan sànq ñaan ko ci xabru gi ci barke ki fa tëdd ak ñu fa nekkal yépp yàlla dina ko nangu te mu doon njëriñ doon naataange doon xéewal ci réew mi ci juboo ci jub ci jubal ak ci jubanti salaamaaleykum wa rahmatullah laay laay la la ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu
la ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.